min ladunna ilman képp ku la ne yërmande yàlla da ngay jóg waaxu ci yàlla sàkk ko xamul yërmande yàlla yàlla waxee ko noonu ci Seydina Muhammad nga koy xame sallallahu alayhi wa sallam suñu borom def ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin dama laa wàcce ngir yërëm nit ñi kon yërmande yàlla ku la ne day jóg am ko directement ci yàlla xamul ndax bu doon lu mën a nekk la du wàcce yonent bi ne ko dama la wàcce ngir yërmande jaam léegi Moussa nag daal ne suñu borom nag jaam boobu laa bëgg a gis suñu borom ne ko àndal ak Yuusa ibnu Nuun sa taaliba bi bu ngeen demee ba ci alxuraan lu naqaree dégg la moo tax Baye Cheikh Njama wax na ma ci tuwaafaal ne ma Cheikh Ibra nee na ko alxuraan ba mu daj aaya bu ne sëñ Bamba wax na la tax mu jóg waaye alxuraan ba mu daj aaya bu ne jëf naa la tax mu jóg léegi jëf naa la tax mu jóg boobu nag ci la ñu bëgg a waxtaan noonu mu toppe alxuraan ba mu daj jëf lépp mu ne ko bu ngeen demee ba fi ñaari géej daje na ngeen déglu bu baax dialectique gu alxuraan kenn attunu ko la in ijtamaatil insu wal jinn ala an yaatu bi misli hada alquran laa yatuuna bi misli yàlla nee na nit ak jinne buñ dajaloon di dimbalante benn aay alquran mun ñu ko wàcc li aay ëmb mu ne ko bu ngeen demee ba daje fi ngeen di daje mooy jën wii ngeen yor su ngeen demee ba mu dekk dugg ci ndox mi foofu ngeen di gisee ki ngeen soxla biñ demee ba nga xam ne àgg nañ foofu nu ko alquran di woowe ku la ne fu yoonu Cheikh Ibra ne ci alquran ne ko baat boobu mooy yoon ndax Cheikh Ibra daa waxoon sëñ Bamba ne ko sëñ Cheikh Khady mu sëriñ Assane moo ko nettali di magi sëñ bi nee na ci sëñ am di magam la ko dégg mu ne Cheikh Ibra dana sëñ Bamba wooteel ma xaajale mbir mi leer loolu nag wax ju xóot la wooteel ma xaajale mbir mi leer ma xaajale googu yaa ngi koy xamee ci alquran ndax wax ba xam neexu la dégg alquran dane marjal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabxiyaani te suratu rahman ñaari ndox dinañ daje te duñ laalante bii saf xorom bii lewet ñu jaxasoo tëj yàlla dana créer barzax ci diggante bi kenn du laal sax loolu yàlla rek ko mën boo demee ndar ci bël ba am na marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabxiyaani li tax nit ñi naan lu dul sharia du aqiqa amul ci alquran xamuñu barzaxun laa yabxiyaani boobu nag mooy Cheikh Ibra Fall foofu ñaari ndox daje muy ndoxu sharia ak ndoxu xaqiqa ak ndoxu tariqa ñu daje fa ba noppi te laalantewuñ jonction boobu mooy Cheikh Ibra Fall foofu danañ ko leeral maa ngi ñëw bi ñu demee ba daje foofu li nu Cheikh Ibra di wan nag lan la nu bëggaloon ñu ne alquran ne fa wajada abdan min ibadina ñu dajeeg benn jaam ci sunuy jaam waaye jaam boobu kat aataynaahu rahmatan sama yërmadi ci moom laa ko def ku ko bëgg ci moom ngay waaw ñi suufeel jébblu ak nan lu tax ñuy topp ni kat lu tax ñuy yaakaar ni kat kenn ku ne mën ngaa jaamu yàlla demal ci sa bopp ak yooyu yëpp laa bëgg a wax ni am na jaam ñoo xam ne alquran a ko wax ne aataynaahu rahmatan jox naa leen li ma yërmande wa allamnaahu min ladunnaa ilman te ñooñu duñu xam ci téere maa leen di xamal directement man yàlla te duma leen xamal li ma bind li ma namm laa leen di xamal boobu jaam na topp na kon ñaar yooyu moo taxoon Moussa sàkk loolu ci sun borom waaye bi mu ñëwee nag fa ngay gisee discours Cheikh Ibra foofu lay feeñu ci alxuraan ndax Moussa ban dajee ci gàttal daf ko ne hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda ndax duma la topp nga xamal ma xam-xam bi nga xam ne mi ngi ceew te ku ko topp ku ko xam dana jub te dootul dëng xam ngeen lu jub te dootul dëng mooy murid te dinaa ñëw te tax ma
boo doonee murid rek jub nga te dootoo dëng ndax mën ngaa sàggan mën ngaa def lu ne waaye liy tax a texe day ne ci yow murid boo ko doonee liy tax a texe day ne ci yow liy tax a texe mooy jikkoy iblis yëpp nga tàggoog moom jikkoy yonent bi yi nga xam ne moom la ko saa gërëma woon ak saaba yëpp mu ne ci yow mu ne ko ndax duma la topp nga xamal ma xam-xam bi nga xam ne ku ko xam di nga jub te dootoo dëng mu ne ko fa inni tabaxtani fala tasalni an shay man soo ma toppee doo ma laaj dara foofu la Cheikh Ibra tàmbale bi mu ñëwee dane kii du sëriñ bu ñuy laaj ay masala kii weesu na foofu da ngeen di tardel seen bopp kii yërmande yàlla la bu jóge ci boo xamante ne bii sun borom day wax ak moom lim namm ci jaam ñi mu jël yërmandeem di def ci nit loolu nag kenn du ko wut cim jàng yërmande yàlla ak ilmu la dunya xam-xam bu jóge ci yàlla ñu sotti ko ci yow liggéey rek ko koy jox naa ci ñëw ndax Cheikh Ibra wax na ne ibadatul xidmiya laa fi fekk ibadatul ulumiya laa fi fekk ma andil leen ibadatul xidmiya te nee na booba ñi ko attan ñoo bëriwul ñi ko xam bëriwul ndax nee na booba nit ñi jaamu yàlla jàng di jëfee li ñu xam la waaye nee na man dama leen andil jaamu yàlla ak jëf jaamu yàlla ak jëf nag seetlu ko saa boo gisee Serigne Touba di tagg saxaaba yi ci jëf la leen di tagg Serigne Touba it gisaguñu ko mu seexal ci xeeti ibaadaat yi ci jëf rek lay seexal nañ ma wax kenn koo xam ne daf ko seexal ci ne daf ko fekk muy julli nañ waxante dëgg rek amul benn seexu Serigne Touba buñ ne dafa junni ràkk Serigne Touba seexal ko ndax junni ràkk yi amul loolu sa digg ak sa borom la waaye li mu yor ngoor ko di ko def ci jaam yi ku ko bëgg li Cheikh Ibra wax ngay def waaye si Abdou Karim Touré moom Serigne Touba nee na Seydina Jibril da ko soppoon ba suy ñëw ci man jëmmam lay andi Sëñ Abdou Karim loolu Serigne Touba wax na ko ñu njaaree ñëpp di ko dégg Sëñ Abdou Karim Touré moomu Serigne Touba mas nay waxtaan ak moom ba mu yàgg mu ne ko Abdou Karim jël loxoom teg ci bëtu Sëñ Abdou Karim ne ko lu yàgg loo gisati na nga xam ne Ibra Fall raw daa war a leer nag loo gisati xam nga lu ne di nga ko gis nag xamoon na ne danañ gis lu ne mu ne ko loo gisati na nga xam ne Cheikh Ibra Fall raw jëlaat loxo bi teg ko ci nopp bi ne ko Abdou Karim lu yàgg loo déggati na nga xam ne Cheikh Ibra raw kon gis luy tax nga defe ne Cheikh Ibra am na morom amatul Sëñ Tuubaa ko wax dégg it luy tax nga defe ne Cheikh Ibra am na morom amul Sëñ Tuubaa nee na gis ak dégg fi ne te benn bu ci waneeti lu mel ni Cheikh Ibra amul Sëñ Cerno Jaw moo ma nettali maa ngi ñëw ci li ma doon développé moo ma nettali moom mooy xalifa sëñ Mat Jaw Pax nee na sëñ Mat Jaw seen borom da koo mayoon ci kattanam ci baaxu Serigne Touba mu nekk fii ci àdduna te daana dem àjjana di ñëwaat nee na dafa am bés mu ñëw sukk ci Serigne bi ne ko xanaa Cheikh Ibra Fall rek nga sédd li nga ko may ëpp na de sëñ bi ne ko lu ma ko may mu ne ko day def saa bu ma demee aljanna ci sa kattan ak sa mbaax ak kattanu suñ borom su ma demee àjjana kër gu ma gis mu rafet ba mu yéem ma ndax yooyu kër amul fii su ma laajee kooku moom ñu ne ma Cheikh Ibra Fall ma defee ne xanaa àjjana yëpp moom rek moo ko dëkkee sëñ bi ne ko kay yéen ñëpp am ngeen waaye nag loolu mayuma ko da koo liggéey nee na sëñ Cerno ne ma sama bàyyi ne Serigne Touba damaa bëgg Cheikh Ibra Fall fu mu teggee tànkam ma teg ko sama bopp nee sëñ bi muñ ne ko loolu nag ëpp na waaye dinañ la defal nga seen pënd bi yow maanaam fu mu jaar ba pënd bi wuri ba mu fàtte danañ la defal nga seen pënd bi waxul nga agsi ci pënd bi loolu la wax sëñ Mat Jaw Pax ne ko loolu rek laa la mën a defal ci moom nga seen pëndam léegi nag loolu nag moo andi woon Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra nee na sëriñ si dañ leen daan wax waxi yàlla man nag jëfi yàlla laa leen di wan daal di wax ne waxi yàlla neexut a xam ne doom ndax nee na làkkat sax day toog ci sawet di làkk rek doo xam ne muy wax te yàllaa ko bind làkkam woowu def ko ci moom te ne li muy wax buñ la ko firilul doo ko xam ngeen ne xewaaral ne da ngeen di firi waxi sa borom ba di ma ci génn wala Cheikh Ibra wax te dégg ngeen wax naa ci njëlbeen bi ne alxuraan nee na nit ak jinne buñ dajaloo woon benn ay alxuraan mun ñu ko def
nga gis ko taxaw fii ne mokkal na téere mën na ko firi ba mu àgg ci weeru koor ndax alquran nee na law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytuhu xaashian mutasaddian doole alquran su ma ko wàccoon ci montagne poussière rek ngeen di gis dara attanu ñu bëgg nag loolee nga gis ku taxaw ne dégg na ko te loolu fokk ma ciy taxaw tuuti ndax alquran da ngay gis ku la koy firil baat yi ci ëpp du xam lu muy firi boo ko ne kaaf yee ayin saat lu muy firi mu ne wallahu alam yàlla xam li mu ci nam dangaa xam ndax kii ngay wedd la ci nam nga ne ko yaasiin mu ne la xawma lu ci yàlla nam nga ne ko saad wal quran mu ne xawma lu ci yàlla nam de te nee na téere bépp la xam nga ne ko alif lam ra mu ne xawma lu ci yàlla nam nga ne ko alif lam mim ra mu ne xawma lu ci yàlla nam nga ne ko alif lam mim saat mu ne xawma lu ci yàlla nam xee mim mu ne xawma lu ci yàlla nam loolu yëpp nga xam xel ne xamoo lu ci yàlla nam te ci alxuraan ji la bokk boo ko jàngul du ci bokk ba noppi kenn ku ne nga bëgg ne mi ngi ci wala nekku ci Cheikh Ibra nag dafa am ñett yu mu waxoon dafa ne jébbalu doy na alxuraan jàng ci moom la yam déglu nag tënk bi mu wax Cheikh Ibra nee na jébbalu doy na alxuraan soo jébbaloo rek nee na mokkal nga alxuraan naa leen wax lu tax mu wax nee na jëfe ndigal doy na xam-xam joxe sa ñaq doy na diine gis nga loolu mënoon nañ ko def muy waxtaanu diine yëpp ci àdduna mu jeex waaw jébbul nee na doy na alxuraan nee na jébbulu mooy alxuraan Ibrahima bi mu laata nelaw lu mu wax ay doomam te suuratu Baqara wala tamutunna illa wa antum muslimun bu leen faatu mukk te jébbaluwu leen gestu na Seydina Muhammad ittabi millata Ibrahima xanifa jébbalul ci sunu maam Ibrahima kon alxuraan ndeket li muy tegtal yëpp wa man aslama wajhahu lillahi rek lay tegtal ku jël jëmmam jox ko yàlla ba mu jeex rek lay tegtale wa hum muminun alxuraan nee na jullit baa ngoog kooku mooy jullit gis nga jullit fekk joxul boppam yàlla ba mu jeex jox ko alalam ba mu jeex jox ko njabootam ba mu jeex ak njullitam des na xoolal ci sóoru tawbati jaayante gi Seex Ibra andi dama ci sóoru tawbati bi mu ñëwee jébbul jox sëñ Tuubaa alalam jox koy doomam jox ko boppam xamatul dara ci boppam demal ci alxuraan da nga ko ciy fekk inna allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna yàlla tegu ca leneen yàlla jënd na ci jullit ñi seen bakkan yi loolu mooy jébbalu ak seen alal yi ñu ne ko loo leen fayee mun a àjjana rek ku joxe sa bakkan joxe sa alal li waj ileehi àjjana lañ lay fayee kon Cheikh Ibrahima lim ñu àndil da koo jële fu wér àndil na ko moo tax mu ne jébbalu doy na alxuraan jëfe ndigal nag ne doy na xam-xam Iblis kenn ëpp ko xam-xam lu ko génn àjjana ñàkk jëfe ndigal kon ndekete loo mën a xam te wiyoo ci ndigal bàyyi woo ay tere amoo xam-xam te sun borom bëgg na ko ko faale waaye bëgg na it ko faale ñim faale nitam ñi te joxeñ na leen ci alquran dane ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun gis nga am naa samay kilifa yoo xam ne maa ngi leen wàcc seen biir ñooñu duñu tiit duñ torox tey duñ torox ëllëg ñooñu ko ànd ak ñoom xam nga doo torox tey doo torox ëllëg te doo tiit tey doo tiit ëllëg alquran na ko wax léegi nag ñu dem ci lim ne jëfe ndigal doy na xam-xam kon Iblis bu amoon xam-xam dëgg-dëgg bañ ko ne su jootal ci aadama mu si jóot te doomu aadamaa ko yóbbi li ko dal yëpp Iblis waaw léegi Iblis dañ ne kaw suuf fu mu fi julliwul boo fa sampee néeg mu tàkk boo fa jaari jaan màttul Iblis ëppi rakka ba yàlla sosee jamono ba tey yàlla da ko yebal ci kaw dénd bi dénd bu ne julli na anamu tey lan moo ko teg ñàkk dégg ndigal kon wéy ci ndigal bàyyi tere bi ñu Seex Ibra jàngal nañu xam fan la jóge foofu la bàyyi ko
mu daal di wax ne joxe sa alal doy na diine. xam nga ba mu nekkee Ndar waa Ndar dañoo ñëw dajaloo ne ko dañoo xeeb sa diine ji mu ne lu tax ñu ne ko diine bu amul julli amul war faal xeebu na mu ne waaw yéen a ma xeeb waaye diine moom xeebu na. te xam nga li am solo nag maa ngi ñëw li lay war ne Cheikh Ibrahima dàq jàng ci àdduna déglu ni mu waxee ak ñoom philosophie boobu ak dialectique boobu mun leen yéen a xeeb sama diine waaye diine xeebu na. xam ngeen lu tax diine xeebu ma ñu ne ko déedéet mu ne man lu ma am jox diine lu ma jur jox diine nan la ko diine di xeebu te diine ne inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum te nee na lu ma am jox diine lu ma jur jox diine. nga gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci lislaam nëbboo shariatul mutahara di ko weddi te xamuñu ne alquran wax na seen mbir bu yàgg ndax saar wu gàtt rek lay andi foofu soo ko jàll ara ay talisi yu kasibu bi diin nee naa ñu bare duñ seetlu saar woowu déglu diine la wax ne xaw ma ndax jàpp ngeen li ma wax sànq lan la ne doy na diine jaxe sax kay dana joxe sa alal doy na diine dama leen di andi lu tax Cheikh Ibra raw ñëpp loolu muy wax yëpp alquran la de alquran moo ne araayta lazi yukazibu bi diin yow Seydina Muhammad xanaa gisoo ko weddi diine xam nga ko weddi diine mënu ko déedéet lan la xel yëpp di dëkk dem dañ naan ki dul julli lay wax tudd ko de ki dul woor tudd ko de ki dul natt asaka tudd ko de dane fa zalika lazi yad'ul yatim dafa am lu ma ñor lool mooy ko amatul ndey amatul baay daf ma ñor ci kaw suuf ndax ma jël ndeyam jël baayam te am na ñoo xam ne faalewuñu ko danañ lekk ba ko duñ ko yërëm duñ ko jàppale mu ne fa zalika lazi yad'ul yatim wala yaxudu ala taamil miskin yi dañ maa ñor lool te ki weddi diine mooy ki dul jox ñam mukk miskin kooku fekk daal lu neex lu ne dana ko lekk ba desal fàtte miskin yi kooko weddi diine daan ne nag fa waylun lil musallina am na ci jullikat yoo xam ne de dinaa leen yóbbu sawar ñu ne ko ñooñ ñan la mu ne allazina hum mooy ñi nga xam ne an salatihim saahuuna julli gi ci kaw rek la ne waaye newul ci biir ñu ne ko lu tax nga wax ko mu ne walazina hum yurauna dañuy ngistal gis gi nga leen di gis ñuy julli moo leen gënal jëmmi julli wa yamnauna al maun jikko ji nga leen di gën a xamee mooy lu am njariñ lu ñu am lu ne duñ ko bokk ak kenn te kenn du laal seen alal xool saar woowu jeex na te loolu la yàlla wax ne ko weddi diine noonu la moo tax mu ne joxe sa alal doy na diine xam nga lu tax wala yaxudu ala taamil miskin ndax Cheikh Ibrahima ne bi may jóge ci yàlla dama ko laaj ne ko wax ma mujjug jamono ñaar yi gën a gaaw yóbbu nit ci yow mu ne ma joxe ñam ak ñeme tuuma nee na ma ne ko jox ma yóbbaale joxe ñam Cheikh Ibrahima nee na joxe ñam sun borom ak ko wax ak tuuma nee na ñaar yooyu képp koo gis nee na ñu koy tuumaal fu mu toll muy joxe ñam fu mu toll Cheikh Ibrahima nee na waatal na ci nit yàlla yi waaye léegi nag seetal nag tuuma ji ñuy tuumal Baay Faal ci diine bu ñaari nit jaaroon fii sol seeni sagar di saaga di tërëf def lu leen neex li nit ñi jëkk a wax xoolal Baay Faal jéemu ñoo xam ndax ci lañu bokk jéemu ñoo xam ndax seeni melo lañ yor li jëntuwuñu ci dara foo dem tamit saa bu fa dara amee naka su dul noonu li ñu jëkk a wax ne Baay Faal yi tuuma ji àgg na ba ci képp kuy def naka su dul noonu sax balaa nga am jàmm ne Baay Faal la xam nga loolu tuuma la koo xam ne doo Baay Faal yi xamuñu la bokkoo ci kër Seex Ibra daal di yor melo woo xam ne du leen tuddoo lu bon lu nekk nag ci ngay xëy ci ngay gon te ñi ko doon dëgg-dëgg taluñu loolu ndax ñoom amuñu jot googu nee na loolu maa ko ñaanoon suñu borom moo tax tuuma ji nee na doom di ngeen dégg lu ne loolu la waxoon ba mu nee ndar dane man lu dul Ibra Fall wasin na bi dégg naa te dañoo xam ne buñ ko waxee kenn du ko gëm ndax góor du wasin ne loolu rek a tax waxuñu ma ko waaye déglu leen lu ne di ngeen ko dégg yéen ñi ma topp waaye nag maa ko ñaanoon suñu borom
léegi nag bisimilah ñu dem nag ci boo toppee alquran ba mu daj ni ci Cheikh Ibra taxawee ne fang leer ci nañ ñëpp mën cee teg mën koo gis waaye nag moom sëñ Amadou Tasrif Sougou doomu sëñ Jéeri Waadaan la toog naa muy nettali sëñ Cafal Baab bi ne ko sëñ Tuubaa daana toog ba mu yàgg mu ne nañ ma toggal nangam nañ ma defal nangam nañu wut dugub defal ma nangam waaye boo ma mënee am dugub jun ñore tool Cheikh Ibra de moo ma gën neen daana wax ne tamit ndima sàngam nañ ma ko wutal ñawal ma daal ne waaye bu dee ndima yooyu fi Ibra Fall andi woon des na da ngeen ko ci sa jël Sëriñ Saliou Mbacke yàlla na yàlla yokk leeram wax na sëñ Modou Aminta ci kanam ñu bari ñëpp seere nañ tey ca xadi sax nee na ma keroog maa ngi nee na sëñ Modou Aminta yéen Baye Fall yi war ngeen a sant yàlla ndax lu Sëriñ Tuubaa mës a bëgg a barke yéen la koy sant lu Sëriñ Tuubaa mës a bëgg a barke rek yéen la koy sant te dinañ ci ñëw ci ay jotaay bu ko jotaay bi maye bismillah ñu wéy nag ci taxawaay bi mu amoon ci sëriñ bi ak taxawaay bi mu amoon ci njabootu sëriñ bi ak taxawaay bi njabootam amoon ci njabootu sëriñ bi ndax fi mu ne nee naa leen loi économique yi ngeen di dégg yëpp ñi jàng économie ci université yi ak ñi jàng sociologie dañoo matul li ñu doon ndekkoon xam-xamu Cheikh Ibra li ñu jël yóbbu ko ci université ñëpp nopp ndax xam-xam buñ ci topp bàyyi sa xam-xam dañuy dem ba mu teeri fuñ bëggul ñu dëppaat te dinañ ko jëfandikoo lépp téeméeri at xam na baaxul ñu jàll nangami génération jàll te Cheikh Ibra lu war a defar àdduna ba yowmal xiyaam wax na lu war a defar àdduna ba yowmal xiyaam wax na loolu tamit war nañ ci taxaw bu baax a baax di ko bàyyi xel di ko xool di ko càmbaraat ñi jàng ak ñi am xam-xam parce que yéene gestuwaat xam-xamam ci wàllu sociologie xam-xamam ci wàllu économie xam-xamam ci wàllu politique xam-xamam ci dundu àdduna ndax àggoon na ci jamono yooyu ñi tubaab yi bañee Sëriñ Tuubaa waaye Cheikh Ibra àggoon na ci ay tubaab di ko tudde ay doom te loolu maam Cheikh mi xam na ci lu wér ay turandoo yoo xam ne ni ay ñu nekk armée française ay commandant tudd ko ak seen doom mu ngi ci archive nationale yi àggoon na ci loolu ci kaw ñoom xam bu ñu xam ne maanaam ni mu amee njariñ ni Cheikh Ibra amee njariñ ndax sëñ Mourou Moustapha Fall am na tubaab bu mës a ñëw ne ko dama lay tabaxal étage waaye tontu ba mu ko tontu la ko tubaab bi ne yow daal sa bàyyi ndeke jógu fi rek mooy yow rek daf ko ne man de sama taalibe may moom may yëg ci escalier wala kooku sa taalibe yëpp mosu ko nangu xanaa mu ànd ak Cheikh Moustapha Mbacke Ndar ñu woo leen ci kaw mu yëg ci escalier yi ndax ak ndigal waaye nee na yëg ci escalier sax day nuru ne yaa ngi kawe kaweelu loolu sëñ Mourou Moustapha Fall daan na nee na escalier ku ci yëg defe nga ne dara nga yaa ngi kawe te neen amul ci soxla moom loolu loo xam tubaab bu ne ko sa bàyyi de lii la daan wax xam naa ne moom jugu fi yaay moom bu ko defee nag ñu xam ne kon Cheikh Ibra li mu andi lépp dafa tege ci xam-xam bu leer nañ tege ci alxuraan bu leer nañ te it mooy sëngu yoonu murid sëñ Tuubaa dafa moom yoon daf ko moom sëñ Tuubaa sangante wala ñu ne nit ñi xam la sëñ Tuubaa daf noo moom Cheikh Ibra mooy suñu xam nga noo koy xame yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mës a laaj ne mbooloo mu ngeen dem nu ngeen di xamee sang ba ñu ne ko mooy ka ca gën a rafet mbubb mooy ka ca bàyyam mel ni mu ne déedéet sayyidul xawmi xaadimu mbooloo mu ngeen damate ña toog bu leen ci seet sang bi dem leen ci ñuy liggéey ñoo ñuy sang bi hadiis la de yant bi moo ne sayyidul xawmi sangu mbooloo xaadimuhum kay liggéeyal mbooloo ma ñu toog mooy seen sang loolu tax ma ne Cheikh Ibra mooy sangu yoonu te jikko yu bon yëpp
nga xam ne moom ku mu ne ci yow fexe du la yomb fexe na ba tàggale noo moom wa amaa man baxila wastaxna alxuraan wax na ko cey ñu nay te rëy teg ci xam nga loolu Cheikh Ibra tàggale noo moom wa amaa man baxila ku nay wastaxna mu rëy du joxe dara ba noppi defe ne moo gën ñëpp fasan yassiruhu lil usra waaye wa amaa man ahta wa taqa wa saddaqa bil usna fasan yassiruhu lil yusra waaye ki nga xam ne dafa fekk lu rafet mu dëggal ko ba noppi di joxe xam nga nit ñi defe ne xamuñu ne jëf bi nu ko Cheikh Ibra di jàngal xamuñu ne tur yàlla yi li muy bari bari jëf rek nga mën a jëf juróom-ñeent fukki tur yàlla yëpp wuyu sële ci saa xamu ngeen loolu tur yàlla yi boo ci wérdul bu dee wax rek la boo ci wérdul du la wuyu dëgg la wala du dëgg waaye jëf rek ngay mën a jëf tur yàlla yëpp wuyu si la ci benn jëf rek ko man xam nga lu tax allazi yuuti maalahu yatazakka loolu alxuraan wax alxuraan nee na am na ñoo xam ne yoon wi gën a gaaw ci sellal seen bakkan la ñuy def mooy joxe seen alal alxuraan nee na moo gën a gaaw joxe sa alal sellal sa bakkan joxe sa alal la ci gën a gaaw yuuti maalahu yatazakka gis nga Seydina Ali sax innama nutimukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura jooju mu waxoon ci alxuraan mooy ndogu yi Cheikh Ibra di joxe léegi nag mu yar aw nit ndax sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na walastu ahjabu bi Cheikh Ibra Fall allazi yaxumu bi xidmati Cheikh wa xidmatil muslimin sëñ Daam Abdourahmane Lo wax loolu nee na man de yéemu naa ci Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra boole na ñaar liggéeyal na jullit yëpp liggéeyal na sëñ bi nee na li ma jaaxal nag mooy ñi mu ñeme woon ak jaxasoo maanaam lu nit tilim du la génne ndax yàlla mi la bind lu nit sell mën naa jaxasoo yow waaye nee na nag li ko jaaxal mooy ñu tilim ñeeg ñu sell ñi ñëpp mën nañu la leen a dajale ba ñu bokk wenn melo muy am ngërëmal yàlla wa yarha kulluhum ila talabi rida mawla wa darul axira te nee na boo ñëwee këram da nga naa kii nu muy def ba yóbbu ñii ci yàlla ndax ne ñu gën a tilim ci mbindee fi nga fay fekk fi ñu gën a sell mu boole leen jaxase te dana leen di tiri ba yóbbu leen ñoom ñëpp ci yàlla bàyyi daaw duggee Baxdaad Cheikh Ibra ko yar daa mës a ñëw sëñ Cheikh Fall ba góor wooma ne ma kii lu mu wax Cheikh Ibra ko ndax moo ko yar mu ne ma Cheikh Ibra du ku ñuy xam ndax maa toog dégg mu ne li xel di xel la ca ginnaaw loolee la ca ginnaawam la ca ginnaaw loolee xeet naa te xoole xel ni mu gaaw nee na xel li ko jaaxal ñetti yoon ba nekk ginnaawam te xel xamu ko nee na loolu mënumaa xam kon defe naa ne moom jéem koo xam sax ak tooñ waaye fexe nag ba jariñ ci moom rek moo fi def te newoon na gis nga jamono jii ñu toll tey lam doon wax lépp am na buñ demee ba ci kanam lu ne dana nuyu yoonu sëñ Bamba te tey feeñ na lépp a ngi ci biir yoon waaye bu boobaa lu ma daawul def luñ ko ci génn ci la lu ma daa def luñ ko ci génn ci la lu ma daawul def luñ ko ci boole du ci te léegi gis nañ ne yoon wi lu nekk ngi nuyu yoon waaye lu dox ba mu yàgg rek buñ ci boolewul Cheikh Ibra da ngay dem ba xam ne lii du ci ndax fa muy teeri moo lay xamal ne ndeke bokku ci te kañ la ko waxoon ba mu ko waxee yàgg bu ñu demee ba ci kanam maag sëñ Bamba daañu am lu ñu naqari lool ci yoon te mbat ma yeenu koy teg daal luy mbat ma mu ne doomu kilifa bi jàngul tarbiyewul baayam faatu mbooloo ma dagg topp
xam nga xoola ku jàngul yaruñu la mbooloo topp la Cheikh Ibra waxoon na ko nee na kooku xamul fu mu jëm bay xam fu mu jëmale kenn kon kooku mooy yoon wi ndax moom li war a xew ci yoonu murit ba yow ma xeyam waxoon na demoon na ba ne sëtu Serigne Touba bi jëkk wuutu Serigne Touba sëñ Fallou koy jur ci nekkam la ko waxoon nga xam ne nee na bu doomi sëñ Bamba yi jeexee sëtu Serigne Touba bi jëkk wuutu Serigne Touba sëñ Fallou koy jur te boobu li ko def xisa bu gudd la moo doon am lu mu doon wax ci sëñ Fallou ba wax loolu waaw mu ngoog nga xam ne kon kooku mu ngi teg bëtam ci fi yoonu murit tàmbale ba fi mu jeex lu war a am rek ci yoonu wax na ko mag ñi mu nekkaloon tamit yee na leen ci yoonu murit ba dara jaaxalu leen ndax Cheikh Ibra mooy yoonu murit daana wax murit Ibra Fall man mii may murit su ñuy wax murit moom mooy murit ñun ñi moom la ñuy nuru li foog dégg mu am ngërëmal sëñ Tuubaa rek melaw Cheikh Ibra la jaar ba am bu ko defee nag ñu sant bu baax a baax a baax a baax ci sama borom boole gi ñu boole moom ñu di ko gëstu topp ko di ko liggéeyal te fa suñu ko yéene yemal ak dara buñ demee nag ba bindee fi ñi ci ëpp umpale goo xamante ne bii daanaka léegi morom la ko nit ñi def wala nit ñi def ko kafukaay wala nit ñi def ko fowukaay am na ñoo xam ne sax aar lañ ko def defe nañ ne Cheikh Ibra aar la am na ñoo xam ne dañu defe ne philosophie rasta la lenn lu nekk nit ñaa ngi ko koy def te du ak a sore loolu sëñ Basiiru nee na wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaala nee na ku gën a ragal yàlla Cheikh Ibra gisuma ko ci àdduna te sëñ Basiiru ko doomu sëñ Tuubaa nee na ragal yàlla Cheikh Ibra du ko yéemoon te li ma jaaxal mooy tey ji buñ doon waxtaan ci ko ragal yàlla duñ ko tudd mu te ñim daan jàngalee tawhid kenn accès du ci sëñ ñim daan jàngale gëm yàlla maanaam dañoo gisagul ci tiir yi gisaguñ ci tiir yi koo xamante ne kii day jàngalee noonu yàlla danaa wax naan doom ku ci bëgg nelaw di nga mas a nelaw ba doyal am na ñoom fekkoon ñuy nelaw guddi gàmm wala guddi xew-xew bu rëy mun leen jóg leen ay nelaw ku ko bëgg di nga mas a nelaw ba doyal te kenn du la yeew ana maam Adama moom ba mu faatoo ba tey mu ngi tëdd te kenn yeewu ku mas a bëgg nelaw di nga tëdd ba doyal daa di wax ne doom liggéeyal leen pour yàlla Cheikh Ibrahima wax de nee na liggéeyal leen nit yàlla yi ndax watiit ak xubbiit ci jaan la bokk waaye taxul kenn dajeg dara déggal loolu xam ngeen luy watiit ak xubbiit xam ngeen mooy alxuraan ak hadiis watiit sun borom la hadiis xubbiitu yonent bi dafa simmeeku bàyyi ko waaye nag taxu tam ngërëmal yonent bi ñu amoon ngërëmam dañoo dajeeg moom jëfal ko dëgg loolu dëgg mu ne watiit ak xubbit ci jaan la bokk lu xam ngeen watiit fi jaan jaar ba jàll xubbit mooy jaan bu demee ba mat day génn bàyyi fa summi ku bàyyi fa xubbit Cheikh Ibra nee ni ñaar yooyu li muy bokk ci jaan taxul kenn dajeeg dangar daan ne ku bëgg a dajeeg dangar da nga fay wacc watiit ak xubbit dem riisoog jaan ja mu matt la ñëpp coow li di leen daan ne liggéeyal leen góor yàlla yi moo gën a gaaw waa kër sëñ Bamba yi liggéeyal leen nitu yàlla ngok nag léegi te li mat a wax ci biir wax ji tamit mooy mbooleem li lislaam jàngale bind na ay téere li sëñ bi waxama ko fàttali bind na ay téere yoo xam ne ni mu ciy nettali julli di ko leeral sax gisaguma man ba ma daree yër téere ba tey benn téere bu ko mën a nettalee noonu ni mu nettalee koor gisuma ko lu ko man kon du ak umpale ku ko xam la ku ko jekku la ku jekku am njàng la ku jekku alxuraan
waaye nag dafa gis leneen lu ko gën a kawe mu woo nit ñi jëme leen yusufa najaar dégg nga ko bi muy wax naan yaa xawmi ittabi'ul mursalin wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a xam nga alquran wax na ay yoon rajulun yas'a góor jëfkat te tuddul tur ba léegi te góor jëfkat gi lu muy def ci surtu yaasin mu ne genn góor la gu jóge dëkk bu sori bokkul ak nit ki dara ñëw fekk rek muy nit ku baax mu ne ittabi'ul mursalin ittabi'u man laa yas'alukum ajran wa hum muhtadun kii laaju leen dara dañuy ñëw leen rek ma texeel leen kii kay yomb naa topp moom la alxuraan di wax ne waa jooju dafa nar a jaaxal nit ñi ba dañoo gisul ci jëfam leen lu ko yóbbu àjjan ci li nit ñi xam te ba yowmal xiyaamee danaan yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa ghafara li rabbi wa ja'alanii minal mukramiin ay aka neexoon nit ñi xam ni yàlla fi yàlla jaar ba yóbbu ma àjjana te boole ma ci jaam ñi gën a tedd ci jaam daa mas a jaar ci déeg bii ngeen di defee lépp yéen ñi may liggéeyal naan fi nag woowu ñu rey ko ci xew ma mos ca ndawal la moo may àjjana bi teewru ne bés peñ di ngeen gis ko toog ci njoowaanu wuru te lekk ci nag woo xamante ne dafa naan ci ndox mi sama waa kër di naan rek nee na ci seen daara la taxaw wax ko waaw ne kon na ngeen góorgóorlu doom ci liggéey te waxoon na ne buñ demee ba ci kanam ba ngeen doon yaram lu ma wax da ngeen koy téye ndax buñ demee ba ci kanam nit ñi nañ soxla lool samay wax doom te lu waaye wax lu dul samay wax mënoo gindi doomu aadama te agsi nañ ci nag ndax léeg-léeg da ngay dégg ci rajo bi nit ki wax benn addis kenn ku ne laaj la kenn ku ne dégg ko nen kenn ku ne ne ko imam sàngam nangam la ko dégg wax ji day mujj jaxasoo ba kenn du xam ni ñuy wax te nee na téye wax la Cheikh Ibrahima nee na téere mooy téye wax la tudd mais day téye wax rek ba nga ñëw fekk ko waaye nee na jëf moom yaa koy jëfal sa bopp kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci roy lii nga xam ne moom la ñu àndil ay lay yu leer nañ la yu set wecc yu xam fa mu jëm nee naa leen nag képp ku di Baay Faal am nga mission bi mooy lan mooy wane naka la ni Cheikh Ibra daan wane naka la foo ne yaa war a wan nit ñi naka la waaye kenn waru laa wan naka la ab Baay Faal bu toogee bañ ko naa du nii rek du Baay Faal moom moo war a wax du nii ñu ne ko naka la mu ne nii la waaye Baay Faal boo gis ñu naan sax Baay Faal noonu du noonu de du Baay Faal ndax Cheikh Ibra mosul dégg du noonu moo daa wax gars yi du nii la dégg ko mën a maa ne woon nii la ba ñëpp ne nii la kon duma jóg ci di wane ne nii la boo demee ci Jazbul Murid ma ngi ko coy wax nee na buñ demee bu mu jub jamono nit ñi li ma leen wan muy jébbalu ci sëñ Bàmba dañ ko fiy bax dem jébbalu ci lu leen mënalul dara ñu ne ko ci lu ñuy jébbalu mu ne am na ci ñoo xam ne ci jigéen la ñuy jébbalu jigéen waxul ne ci jigéen ñi la ñuy ñëw ne aslamtu nafsi waaye nee na seen dund yëpp jigéen la ñuy wër bu ñu xëyee ba ngoon lu ñu wax lu ñu sol ko leen seen ñu dox nee na jigéen la ñuy wër Cheikh Ibrahima nee na loolu mooy jébbalu ñoom jébbalu nañ ci jigéen mais am na ñoo xam ne ci xaalis lañ jébbalu taluñu kenn alal rek te alxuraan wax na ko jamaa maalan wa addadahu yaxsibu anna maalahu axladahu moo tax daana wax naan lu waay baax la jox ci sëñ Bamba balaa dégg ñëw alxuraan nee na am na ñoo xam ne jamaa maalan dajale alal rek wa addadahu di konte na yaxsibu ñu ngi foog ne anna maalahu alal ji axladahu dafa la fiy saxal alxuraan ne kalaa la yéen basana sirfa tam kon jëf yàgg na fi kon wax léegi ñu ñëw nag ci maanaam li mu def jeexar bi mu jeexar bi islam jeexar bi ko société bi tubaab di ko woowee révolution maanaam révolution bi mu réussir la ñu gisagul kenn nit ku ko def kenn tekku la ci nga def ko ba mu àgg bi ci jëkk mooy fekk aw askan
muy dox ni muy doxe ay junni at di dox ci sharia di dox ci alquran ki mag jiitu ki ci tegu ci baay jiitu doom tegu ci nga ñëw ci biir askan woowu bokk ak ñoom dara yëkkati ci kenn magu ci waaw yëkkati ci kenn waaw jóge ca àll ba bokk ak ñoom dara boo bokk ak ñoom dara sax ñu ne xëy na bokk gi nga bokk ak ñoom dara moo tax nga mën ko bokk ak ñoom dara ñëw fekk kenn ne leen yéen ñëpp moo leen gën tey ngeen bàyyi ni ngeen doon def nii ma leen wax ci résultat bi mu am mooy mennam Serigne Touba la ñu mës a gis fukki doomu baayam topp ko yoo xam ne ay doom baayam lañu jox ko seen bakkan ba mu gërëm leen ba àdduna sosoo ak léegi amul yonent yàlla Yuusufa moom fukki doom baayam yi ñoo ko sànni woon ca teen ba Cheikh Ibra ñëw fekk sëriñ bi foofu ci biir loolu fekk muy jàngale mu ne sëriñ bi di nga bàyyi jàngale bi yulli li ci sa biir wan leen ñu jariñoo ko muy beneen révolution ñu wax nag mu ne leen nag li ñu xamoon ci aada yu jëkk yi ci ñi ni ñuy nekkee kilifa da ngeen koy bàyyi da ngeen di wuyoo santam yëkkati seen bakkan jox ko yëkkati seenu liggéey jox ko lu ma leen digal di ngeen def ko lu ma leen tere ngeen bàyyi kenn du toogandoog moom ci kaw kenn du lekkandoog moom ci kaw kenn du dugg ci néegam te woowul te kenn nit la kat na ngeen fàttaliku loolu amul armée bu koy dimbali amul lenn te ki koy def noble la war a falu ba noppi tamit bu doon noble kese la ci wàllu àdduna nga mën a wax noonu la doon ne xam-xamu sharia doon xam-xamu lasaraar ci njare nga xam ne kon su fekkoon ne lii muy wane ji yàlla taxul mënoon naa jàpp ñaari meloom yooyu rek am ci lim bëgg lépp noblesse bi mu doon ak xam-xam bi mu doon ci wàllu lii bii ci maam Seyni bu Njaay kon xoola kooku lim jaay yàlla jaay na ko juddu jaay ko xam-xam xam-xam bi mu amoon teg na ko nële juddu bi mu teg ko nële daraja ji mu teg ko nële ba noppi jaay bakkanam ndax li mu doon def da doon jaay bakkanam sëñ Madoun Thiam benn tëgg bu nekkoon Mbàkke nee na keroog ba mu jëkkee di tere ku julli ci kanam sëñ bi nee na bis boobu Mbàkke xaw naa xar ñaar ndax neen dafa dugg ci jàkk ji nee na ku dul sëñ Tuubaa doo sëñ Mor Jaara sëñ Maam Mor Jaara keroog daw nga génn jàkk ji ndax nee na ba Cheikh Ibra duggee ci jàkk ji dafa taxaw ci fi imam bi jiitee bu waaxoo ba fële dellu si wëlbatiku jàkkaarloog fii waaxoo ba fële daal di am kàddu yu mu wax ne ku sëgg rek am fu mu jaar sëñ moom kenn du jot jaar ci kaw xanama waaye sëñ Madoun Thiam nee na diggante boobu askanu lëmm nga taxaw ne da fas ko yéene def nee na leen jaaxal tamit sëriñ jóg mi nga topp ci ginnaawam di jàng xasida di sikkar moo ko jëkk a def ci àdduna ndax nee na ba sëñ Tuubaa jëkkee jóg mu yëkkati baatu laa ilaaha illallaah topp ko ñëpp dañoo tiit ne lii lan la ndekete nit des na topp ci moom naan laa ilaaha illallaah nee na nag sëriñ bi nag bañ a joteeg ay bokkam sëñ Madoun Thiam a ko nettali boo demee bàyyi sëriñ Jakar daana ko nettali lu bari mais sëriñ bi bañ a joteeg ay mbokkam ñëw ba tolloog garabu sidd garab gi nekkoon foofu garabu siddiyam dafa am ay dëkk déedéet sump xëy mu ñëw ba tolloog garabu sump yi ne ko Yoro Fall yéegal ci kaw garab gi xaar ma ndax bañ mu ànd ak moom dugg ci jàkk ne mun naa ndigal di jëfe rek àll yi da metti na mais di yëg ci kaw dëgg yi di yëg ci kaw dëgg yi ba àgg ndeke sëriñ baa ngi leen di wane ne kii moom li ma ko digal képp ko ñor leneen ñoru mais foofu lay yéeg noonu la sëñ bu mujj def ngir bàyyi gaa yi jiitu ba sëñ bi jógewaat ci jàkk ji mu cëppeelu àndaat ak moom di tudd yàlla toppat ci ginnaaw li lay xamal ne yàlla rek ko taxoon a jóg boobu jamono woo nañ ko ne ko sëriñ bi seetal lim gën a bëgg ñu dajale ko ñun say bokk
jox ko mu dellu ci boppam bu dee ay fas la bëgg ñu jox ko bu dee alal la bëgg ñu jox ko lu mu bëgg ñu defal ko te mu dellu ci boppam sëriñ bi woo ko mu ñëw mu ne leen wax leen li ngeen waxoon ñu wax ko ci kanam Cheikh Ibra ne ko Mbàkke ku loolu ku la jàpp koo jàpp nga koy def bàyyi ku la jàpp mënoo ko ko man jàppoo mu maa la jàpp nee na ko koo jàpp nga mën a bàyyi sëñ bi neen dégg ngeen li mu wax man jàppuma ko moo ma jàpp te koo jàpp nga mën a bàyyi waaye nag ku la jàpp mënoo ko bàyyi fekk na booba sëñ Maxtaar Lo mu sëñ Mambay Lo mas na maa nettali ne ma Cheikh Ibrahima mas na wax ne yaa ayyuhal lazina amanu bi ci suratu sax bi ko sun borom di wax boobu alxuraan sax amagul Cheikh Ibrahima nee na am na ay yoo xam ne ñoom mag alxuraan yàlla jëflante ko ñu ngi koy jëflante yàgg te yant bu wàcc te fekkee leen nee na boobu ruu wali yi dund ak yi dee yëpp mu ngi leen tëral ci taatu garab Cheikh Ibrahima nee na ñooñu lay waxal ci suratu sax ne keroog la yoonu Baye Fall judd ne boobu lislaam sax amagul xam nga tey jii buñ dee wax ne malayka yi suñu borom dana malayka yëpp si jóot leen ci aadama ñu si jóot am na ñoo xam ne xamuñu ne am na malayka yoo xam ne bokkuñu ci woon kenn santu leen woon ñu si jóot Cheikh Ibrahima wax na mag ne ko malayka yooyu maa doon seen jiit al aaluuna minal malaykati lañ leen di woowee ñooñ bokkuñu ci de ñooñ kenn si jóot loo leen te wax na sëñ Aliou Fall Mbawar ne ko Aliou Fall fa ma jóge ñëw mbooloo mii mbooloo de du dara fa ma jóge ñëw topp ci sëñ Bamba fii mbooloo ma toppoon ci malayka yi bu ñu wàccoon ku kaw suuf kenn ku ne jël wenn pépp suuf danaa am ñu dul am ci sama taalibe yowoon ko te maa ngi ñëw fii ñu xëccoog man mbooloo mu ñàkk solo kenn ku ne di soow léegi dafa ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm hal adullukum ndax duma leen tegtal ala tijaarati ci yoon woo xam ne jaayante rek la Cheikh Ibrahima ne ba mu koy wax sëñ Matar Lo laa dégg mu wax ne ba ko suñu borom di wax booba ruy wàllu yëpp ñu ngi mu tëral ci genn taatu garab ne ndax duma leen wax yoonu jaayante yoon woowu su ngeen ko toppee tunjikum min azabin alim mbugal mu tar du ngeen dajeek moom ëllëg Cheikh Ibrahima nee na ñoom ñëpp ñu ne ko bëgg nañ ko xob yow suñu borom wàllu yi suñu borom wax ko ba mu àgg mu diis gan kenn attanu ko ñëpp ne càll ne keroog laa yëkkati sama loxo ne ko yan na ko waaye nee na ba mu waxee lam cay teg kenn ku ne bëggoon ngay man waaye bii wéy na mbuus keroog ndax dañ ne tu'minuuna billahi wa rasulihi da ngeen di gëm yàlla gëm yonent waaye nag wa tujaahiduuna bi fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum da ngeen di jihaad ci yoonu yàlla ci seen alal ak seen bakkan zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun loolu moo gën ci yéen bu ngeen ko xamee ne mu diis nag ndax wàllu wi dégg nañ la yàlla mais ma ne ko yan ma mu ne ma yaxfir lakum zunubukum jéggal naa leen seen bàkkaar te demagu leen fenn mais da sëñ Mor Mbaye Cissé mas na noo ñëw nuyu ko nii mu ne xanaa Baye Fall ngeen wax ni maag am na ko ñu wax ne Baye Fall ñu ne ko waaw mu ne xam ngeen nu may xàmmee Baye Fall ma wallahi sëñ Mor ngi ci dëgg moo ma ko wax ñu ne ko déedéet mu ne saa bu fi nit dugg see ma gis ñu bind ci jëbbi fii ne ci jéggal nañ ko ba noppi sama ko laajee rek mu ne taalibe Cheikh Ibrahima waaye ku dul taalibeem loo baax baax li ñuy bind sa jë mooy danañu ko jéggal danañu ko waaye nee na taalibe Cheikh Ibrahima bu ne jéggal nañ ko ba noppi la ñuy bind ci jëb sëñ Mor Mbaye Cissé nu ko wax ne man noonu laa koy xam waaw yaxfir lakum zunubukum jooju Cheikh Ibrahima nee na du àllaaxira suñu borom dane jéggal naa leen seen bàkkaar fii dootuma leen topp dal wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar zalika huwa fawzul azim lii mooy texe gu mag bu ko defee nag ñu gis ne kon moom li mu jaay lépp jënde ko ak taalibe loolu moom la nit ñi tiitaroo tey kon ak taalibe moo ëpp doole lépp gisoo taawam soxna Fat Fall bi ko Sëriñ Tuubaa di jox sëñ Mor Njaay julli kaamil alxuraan la ko can
sëñ Mor Ndiaye jullit sëñ Touba dafa yónnee moo juróom sëñ Mahmoudan Ndiaye ak sëñ Thierno Ndiaye sëñ Touba daa yónnee ca daara ja ne wool leen ma Mor Ndiaye ku ñu woo bu ñëwee mu ne waxuma kii ba mu yàgg mu ne xanaa Mor Ndiaye jullit nekk ko ñu dem woo ko mu ne kii laa wax suñu borom nee na jullit la daan ne ko dama laa bëgg a jox doomi séeréer waaye jigéen di kenn du ko jox kenn te amul loo ko cene mu ne ko waaye man de kaamil bii ma yor rek kaamil bii may jàng nga may jàngale laa mu ne ko andi ko ma jox ko baayam kaaw Cheikh Ibrahima kaamil alxuraan lañ ko cene te ñu nga xamul ci alxuraan dara ca la waxee ne Sëñ Bamba bëgg na delloo ci njàngum alxuraan ci sama kër gi rek moo tax mu jaarama fii xam na ne bu ma ko joxee ñu jàngat ko ci kër gi kon kooku xam na lu raw loolu daana wax naan Saliou Fall sama rakk ji maam Saliou mag la de ndax bokkul ci Adama ak Awa daana ko wax naan maam Saliou bi ñu tël Adama mi ngi taxaw teewre daana ko rakkam la ñoo bokk ndey ak baay nee mag la de te nee na moo ko mag nee na Saliou mag la bi ñu tën suñu maam Adama fekk na te kooku rek buñ ko toppoon maam Saliou Fall rek buñ ko toppoon di waxtaan ci moom rek nga xam ne Cheikh Ibrahima moom daana wax naan sama borom boole na ma ak loo xam ne wali wu ma ko wan nga yàqu daana ko wax ndeysaan keroog ba jinne ju ñuy wax sam xorus faato te sëñ tay ba ñang taalibeem ñoo sukk ci maam Saliou ak suba ne ko jinne yi de maa ngi dégg ñuy jooy rek bii seen kilifa gu mag daa faatu sam xorus mu ne ko waa dégg naa ko te sëñ tay ba taalibe Cheikh Ibrahima la waaye ci moom la mu jéem mu ne ko dégg naa ko mu ne ko xanaa sam xorus mag la woon de ndax jinne joo xam ne lu jiitu yoon te mi ngi fi woon ba ci jamono sëñ Tuba mu ne ko sam xorus yow la mag waaye maa ko mag foofu loolu ko maam Saliou tontu ci saa ne ko yow mii la mag waaye maa ko mag fuuf kon nag maam Seynabou Ndiaye la mu waxoon nee nañ ba Cheikh Ibrahima feeñee jamono suñuy nopp te ne andi naa mbër ci làmb ji de xaw ma fu muy bàkkoon loolu la maam Seynabou Ndiaye wax ma ne ko bàkku na ba àddina yëpp dégg uf na làmb ji kon nag ñun li nga xam ne moom moo nu war mooy aw ci njàngaleem di roy li mu waxoon ndax fi mu nekk ni foo dem tey boo doxul ci njàngaleem Cheikh Ibrahima rek doo dem fépp moo fa ne lépp lu baax mi ngi ci loxoom mu téye defar na aw nit ndax man dama téere bi ñu oxal bu paw bu ma ko jëkkee jàng dama wax ne lii bu weesoo Serigne Touba balaa ngay gis ko remplir condition yi ci wàllu nitu yàlla du yomb waaye damay dox ba gis taalibe Cheikh Ibrahima boo xam ne lépp ngi ci moom te Cheikh Ibrahima ko def ñu bàyyi Cheikh Ndaw toog naa fi moom ne ko bàyyi Cheikh nii nga mel lu tax nga mel nii mu ne ma damay wurus te yàgg ci tëgg bi dégg naa ko dégg gu sori wurus laa de ndekete taalibe Cheikh Ibrahima wurus la waaw wurus moom boo yàggee ci tëgg bi foo génn ñu ne ku la tëggal mu ne ma damay wurus te yàgg ci tëgg bi may am juróom-ñaari at la ma Cheikh Rafal defal lii ma lay bëgg a wax bàyyi Cheikh ama ko nekk tànk bu ma dog ci mbedd fu nit jaar bu ma xoolee tànk bi rek xam nu borom tudd xam koy ndeyam xam koy baayam xam ñaata at lay dund xam ñaata noo la noy ñaata noo la dese xam àjjana la jëm wala sawar mu ne ma loolu juróom-ñaari at la ma ko Cheikh Rafal defal te loolu balaa ngay gis ko man ci ñii di cëpp fii ku naan ñu leen di jiiñ naan ay seexu mu rabbi lañ balaa ngay gis ko man Cheikh Ibrahima defal na ko Baye Cheikh Ndaw te Baye Cheikh Ndaw nekkoon na koo xam ne ëllëg kenn du am lay fu marché ne ci Sénégal taxaw na fa wax kuy Cheikh Ibrahima ko gaar ne ci Sénégal taxaw na fa feeñal fa Cheikh Ibrahima def fa kiimaan yoo xam ne ña fa ne ñëpp kenn ku ko sëb sëriñ man amul Baye Cheikh Ndaw daana ko def Colobane géeg fépp ko mu sa jaaxle boo dajee ak moom sa jaaxle dañ te daawul gis te kenn daaw ko woo ma saa boo yëkkatee dërëm jox ko nee na xaalis bay wax ak moom wax ko sa soxla yëpp
def na ba tay ay mbir yu doy waar ci marché yi ak ci kii yi te loolu sunna la suñu waxoon yonent bi wayam si fii la soir yonent bi day dox ci marché yi saa way di ko weddee Baye Cheikh Ndaw def na ay kiimaan ma gis ko yoo xamante ni te Cheikh Ibra ko defar Baye Cheikh Ndiaye daabaay fekk naa ko ngaay mu ne ma diw faatu na bi mu ne ko waaw mu ne ma waaye ngaay gii ma ne ku ci am ñetti fanu bàmmeel xam lu taxoon Cheikh Ibra teg ma ku ne ci kaw suuf si rek mën nga maa wér waaye ku ñu rob ba wan la ginnaaw di nga xam ne Cheikh Ibra Fall amul morom defaroon na aw nit ñoo xamante ni ñi leen xamoon xam nañ ne génne woon na leen ci nit ñi kon moom jëm moom taxul ñuy wax ay doomam it taxul ñuy wax kon defe naa ne loolu buñ ci jàppee danañ xam ne kon kii ñuy waxtaane tey amul morom yàlla nañu yàlla sàmm te defal nu ñu am dégg ci lii mënu sant te defal na ñuy sax ci ndigal ba faw te bañ a génn mukk ndigal te sax ci doon ay dong yu jébbalu te jébbal gi doon dëgg ci ñun te bu nu dara ñor lu dul ndigalu sëriñ ndax Cheikh Ibra kat loolu rek la jàngale kon liñ koy tënke mooy ndekete Baye Fall urus la ndekete Baye Fall nit ku noble lay doon bu ñu xoolee Cheikh Ibra ndekete Baye Fall nit ku bari xam-xam lay doon buñ doonee Baye Fall xool ne ndekete nit ku bari ngor lay doon am na ci kenn ci sëtam yi suñu masa laaj ñun ne ko lan mooy murit muy sëñ Moustapha Fall taaw sëñ Cheikh Fall Baye Fall mu daal di jël këyit daal di ñu koy woyal daal di tënk yoonu Cheikh Ibra daal ne namm fu sori bëgg fa lu bari xalal loolu ni mu doyee wax neen loolu mooy Baye Fall kooku du nopp na jëm fu sori bëgg lu bari sëñ bi loolu mu ne namm fu sori bëgg fa lu bari dige te doo war dige te doo war ab Baye Fall lu mu wax rek te la fas yéene nekk ba fekki sëriñ nangu njaam te dis gor déglu baax loolu nangu njaam te dis gor maanaam da ngay nangu njaam nii di defu njaam te gor piir nga xam nga loo jafe ngo mu ne loo dégg neex na loo gis baax loo dégg rek neex na loo gis baax na maanaam lu mbir naqari day neex ci yow luñ la mën a def baax loo dégg neex na loo gis baax mu ne doxe ko waxe ko te mu jëm karam muridu lay saadix waaye nag ku dëggal dugg ku dëggalul bokkoo ci yoonu Cheikh Ibra fondement bu njëkk mooy dëggal ndax Cheikh Ibra ne bi may ñëw jamono nitu yàlla yëpp dañ maa wër ku ne ne ma yóbbaaleel ma sama melo ndax ma barkeeloo ko ci liggéey bi ngay liggéeyal sëñ Tuubaa ndax jamono àgg na fi foo xamante ni fii lépp lu jëm ci yàlla seytaane nangu na ko ba di ko foowe te Cheikh Ibra baat yooyu musul nangu ko foowe Sëriñ Tuubaa musul nangu ko foowe baat yooyu gis nga tey jii li gën a siiw ci am po fi mu nekk nii ci réew mi suñ demee ba dara desul lu mooy ñu waaxu di waaj a songo dégg nga ni waykat yi wax dañ naan wuré wa dem na këng waxi mag dem na ndeñ taali bagg war na mbaam lu ndaw doon jaay léemu leer keroog bañ ko jëkkee wax ci kanam sëñ Tuubaa dañ ne li ngeen di wax xamuleen wuré dem na këng waxi mag dem na ndeñ taali lakk dem na kóoni bagg war na mbaam xam nga da ngay dégg ñu koy way sëñ Tuubaa nee na nag feebaru ndee ak dee ak barsaq ak dekki ak jëm ci sa kër la ñuy wax noonu nee na wuré wa dem na këng mooy buñ demee ba xam nañ ne genn gàllaaj mënalatu la dara dee rek ak suuf
sëñ bi nee mooy wuréew dem na këng waaye waaxu ngemb jëm sa morom ñu naan la wuréew dem na këng te boo fa jógee nekkaat ci leneen ne demagul këng te xam nga suñuy wuri nii buñ ne këng xamal ne jeex loolu olof wax wuréew dem na këng sëñ Tuubaa nee na mooy bu dee taxawee waxe mag dem na ndenkaali mooy bu ñu jógee sa diggante ak sa borom ba xam ne yow fi mu nekk nii la suñ borom waxoon ne xalaxal mawta wal xayaat maa bind dee ak dund ñëw na kenn mënu ko ci daal bàgg war na mbaam nag ku ne xam ne mooy bu ñu tegee nit ki ci jàpp yëkkati ko ca kaw ñëpp jox mu ne ca kaw ñu ne bàgg war na mbaam nag lu ndaw doon jaay lii mu lamb sëriñ Tuubaa nee na mooy bu ñu robee nit ki nag ba woon ko ginnaaw boo doon jaay baax lee mu lamb kon wuréew a dem na këng làkk dem na kuuñ wuréew a dem na këng bàgg war na mbaam waxi mag dem na ndeñ taal sëriñ Tuubaa nee na diggante fi nit ki sukuraate fi muy faatoo fi ñu koy robe ak fi muy dekke kon nag baati wolof yooyu gisoo seytaane day dem ba mu yàgg mu jël jamono yëpp ŋànk nit ñi jaar leen ci mpo jël baati dëgg yëpp soppi ko def ko baatu ko ndax dama dégg léegi koo xam mu ne dama gëm sama bopp mu ne gëm yàlla gën a wóor gëm sa bopp de Iblis gëm bopp ma ko yóbbu sawar dëgg la wala dëgg Iblis gëm boppam moo ko yóbbu sawar ndax lu mu wax yàlla kii da nga ko bind ci ji ñu toll nañu def bu baax dama ci suufeel te yëguleen te yéen a ngi koy wax ñu leen di ree rek kon ab jullit waxinu taalibe dafa am doxinu taalibe am solinu taalibe am melaw taalibe am kon ñun ci lañu war a dellu mooy lan Seex Ibra digaloon baña baat buñ dégg wax lu ñu dégg roy ko lu nit def ñu def ko ab taalibe du def noonu ndax Iblis ci jëf yi rek lay naxe nit ñi ba yóbbu leen safaan bu ko defee nag kon xam naa ne fi mu ne nii mel ne xaw na sonn waaw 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 kay waaw li nga laaj nag lu am solo la ndax laaj sax mooy tax nag waxtaan neex ndax Seex Ibra ku ne xam na ne dénkaane rek ci la dëkk yum di nasihati fi kullil bariyaati bay mbeng nee na ay gone yu fo sax bu leen rombaan day taxaw nuyu leen ndaa doom jaageen jëf yéen a ngoom fokk mu sànni leen baat bu leen di jëriñ ay gone yu fo maanaam ku mu mës a gis ne taxawal ma dénk la doom boo demee nangam ak nangam ndaw yi mujjug jamono lu bari waxoon na ko ci waxoon na ne doom bàyyi leen topp dërëm dana jur bàmmeel yu sori de gis naa bàmmeel yu sori te topp dërëm rek ko jur xam nga waxul topp xam-xam waxul sakku teraanga topp dërëm la wax xam nga topp dërëm nag bokkul ak loolu maanaam boo demee am na ñoo xam ne ñi topp ñu dara dañoo jug rek di dem noonu rek ngir dem dafa xew ak wuti rek waaye leen taxu leen jóg te Cheikh Ibra daana wax naa bu ngeen demee mujjug jamono ba jamono naqari doom def leen ñu nam su ngeen ko defee du ngeen sonn ñu ne ko noo def mu ne damaa nangoo liggéey te néew bëgg-bëgg yéen ñi ma gis mujjug jamono nag du ngeen liggéey te bari bëgg-bëgg xam nga xoolal loolu képp boo ko xoolee ci réew mi tey kenn ku ci ne li ngay dundee li nga bëgg a dundee li nga bëgg a doxal xaaju te tolloog li ngay liggéey ne bu boobaa bu ngeen defee ni man bu ngeen bëgg am nangoo liggéey te néew bëgg-bëgg daal di wax ne dërëm yi bu leen ko doyee denc doom doyee leen ko sàkku ngërëm ndax nee na dërëm ba ko suñu borom di jox nit denc tax
wut ngërëmal yàlla mais xaalis loolu rek lay jënd te nit ñi yeewooguñ ci loolu ba tey daal ne ndax dërëm yi bu ngeen ko fi wàccee lan moo ci andi wërsëg mais bu ñu wëree sëg yee tax ñuy wax mais bu ñu wëree sëg ba def nit ki ci biir ba ñëpp wan ko ginnaaw dem lañ ko bàyyee moom la moom mooy li mu jëfaloon sëñ Bamba waaye lam bàyyi ci kaw suuf ñu koy waaj a doon moomatu ko daana digle yu bari ci ndaw daana wax naan ndaw suñ Mbàkke Njaay Abdu Soose nee na ma daana wax naan ndaw loo gis bëgg xam ndax tekki naan déet xool ko morom mi bàyyi mi lay def morom ñu ne ko waaw luy loolu mu ne foo ko fekk moromu bàyyi mi lay toogandool ñoom lay déglu ndax xam na ne bu fi mag ñu jógee moom lañ fi bàyyi waaye ndaw loo gis fonkul mag Cheikh Ibra neen di daw mag mais bés bu ko fi mag ñu bàyyee du doon mag mu mage dana wax loolu ne ndaw day dem ci mag ñi ndax ñu bàyyi ko li ñu wax bu ëllëgee bu doonee mag ñu xam ne mag mu mage la daana dénkaane di wax ni tamit buñ demee ba ci kanam jotaayu murit ba mu neex ba ma sëñ bi liggéeyloo rek a fay ndam daan ni kon bu ngeen toll ci liggéeyal sëñ bi liggéeyal leen moo gën ngeen dem ba mu romb leen ngeen di wax lu ngeen ko defal woon te ñëpp xam ne du dëgg ndax ku leen xool xam ne du dëgg te loolu xam nga dafa bari ci jamono fi mu nekk nga xam dañ naan sëñ Abdoulaye nee na ma sëñ Saliou nee na ma te dara amul te bañ ko waree def defuñu waaye dénkaane yooyu li ma bett sax waaye daana wax naan bu leen def aw sant it muy seenu sëriñ tere na ko de waaw ne diw laa sant rek ne lu mu la def loo nga def ko lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko mais déedéet ku ñu yar tarbiyu ko mais kooku ngay topp ci ginnaaw mu jël lañ defoon ci moom def ci te ndaw yu bari fi mu nekk ni aw sant la ñuy jaam te Cheikh Ibrahima noonu na bu leen jaamu aw sant te yéen ndaw ñi maa ngi leen di digal saa bu ngeen xëyee jël leen seen naxar def ko muy seen bànn xam nga ndaw lu def noonu di nga mucc de neen jël leen seen naqar def ko muy seen bànneex bu ngeen xëyee wéttali ko leen yàlla bu leen wéttali ko mbir daanaka wax nee bu leen wéttali ko nit ñi ndax ko wéttali ko dana dem ci nii bala wala mu dem ca mel dana la ba fii ci àdduna di la romb wala mu dem ci bàmmeel yi bala ne doom wéttali ko leen yàlla te bu leen def aw sant ñu ak sëriñ te bu ngeen xëyee na ngeen góorgóorlu ci jëfal yàlla ba jant bi loolu daa wax de bu ngeen xëyee góorgóorlu leen ci jëfal yàlla ba jant bi sax bu leen neenal seen jëf loolu itam dafa daan tere daana tere yu bare di digle yu bare te mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom dañ ko daan nettali man ma di ko dégg waaw kon nag defe naa ne loolu ay dénkaane la yoo xam ne nañ ci góorgóorlu bu baax defe naa ne loolu moom kii na wax waaw xam nga sañ-sañ ñu bari waruñu leen ko wax ndax Cheikh Ibrahima neen sañ-sañ ab sàngeef la jëm daan ne doom fu ngeen gis mu won leen léget te amul góom waxul dëgg léget góoma koy jëkk de ni xaw a dee mooy maye sañ-sañ xam nga lu sañ-sañ di bañ nga jóg rek sañ-sañ bi sa yoon newul nga bëgg cee doon dara foofu la coow li nekk sañ-sañ boobu muy wax sañ na lu ko fi sax waaye ndax sañal nanu ko ñun ak kan moo ko sañ ñi ko liggéeyal ba am ngërëmam ñoo ko sañ waaye nag wat defee rek romb ko rek bokk sañ-sañ bu mënta ne wala defaloo ko dara ba nag sañ ci sañ-sañam amul loolu nag la nit ñi du dégg bu baax moo tax nag daanaka booy seet ci waxtaan yi ci ëpp sañ-sañ yooyu waxtaan yooyu ci bëri dégg naa ko ci mag ñi waaye nangu ma ko andi samay waxtaan ndax boo ko àndee ki ko dégg te deful dara day defe ne ci la bokk te sëñ Bay Jaxate nee na jaloore joo deful ak ñam woo mosu la koy wax waaw te xet ga di la gindi ngay doyloo ko mel ni ku suul reyal sa nginaaras bopp soo mos moo gën a wóor nag yoo mosul te naa ñoo ko duufa ko suul sañ-sañ am na waaye nag Cheikh Ibrahima nee na sànje moo koy jël xam nga sànje
ah sànja mooy xaw a dee dem ba ñu def ne lee nga faatu rek ndax daj ay coono mais dee jekk mooy maye sañ-sañ waaye toog ba mu neex la rek nga jóg sañ lu la neex amul fenn waaye sañ-sañam moom buñ ko doon waxtaanee fii boobu moytuwul ñu xamul dara dañuy def ne ay yéefar moo ko gën a xam nag waaw ndax waaw jarta wax li mu sañ dëgg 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 boo ko waxoon fii am na ñoo xam ne dañuy tas taf seen nopp waaye loolu kenn du ko wax waaw loolu moo tax sañ-sañ yooyu jarul nekk li jar a nekk mooy wax nu nii nu def waxtu Cheikh Ibra wax nan la ñu mën a roye ci moom ba jariñu ba am lu baax waaw waaye sañ-sañ bu moom ëpp na di faral di wax waaw bari na loolu luñ ci xam lool sax loo xam ne dañoo nekkoon na sëñ bi xam na ko nekk ak magam moom mii sëñ Cheikh Fall Baye Góor mu am lu mu woon mu gis ko biir xam ne li Cheikh Ibra sañ na ko nga xam ne ñoo ko fekke waaw fekk nañ ba tey nit mu ne kii diw wii de bu ma ci jàpp léegi suñu borom jëli ko mais sañ-sañ mënta weesu la te kookaa ngi fi ba tey di dund te moom mu ko defoon dem ak yeneen sax moo tax yooyu moom bari na waaye daanaka jarul di nettali yenn nettali yi ndax day tax rek ñu yaafuus ni ak ñu narul dara jóg rek bëgg a wéy ci loolu waaw moo tax nag waaye nag li mu sañ moom bari na de li mu sañ ci biir suuf moo ëpp sax ndax dafa am benn bés benn oto furut romb ñu boobu oto furut yaa ngi dugg Touba daw ak vitesse boo xam ne ni mu toll kenn mun la ko wax benn waaye ne oto furut yi ñoo yàq Touba sëñ Cheikh Fall ne ko da nga xam li ngay wax rek moo tax sañ-sañ moom ëpp nay dégg sax ndax boo ko dégg mën nga ci daanaka da nga xam li ngay wax rek Touba furut bi ci biir suuf si ëpp bi ci kaw suuf ne ko ndax war a dem safara ñu fexe ba nga dem àjjana dara gënu ko di furut ma xamal la xam nga loolu leneen la loolu ëpp nay nettali waaw waxuma Cheikh Ibra sax waaye sëñ Cheikh Fall man duma ko neel toog naa mu ne sëñ Touba wax na ma baat boo xamante ne bii kuñ la tàggee boo ko waxee du gis lu mu ragal ba yow ma ko mais moo ma ko waxal bopp waaw benn baat rek ne sëñ Touba ko ne Cheikh ko déggati ñu ne la jóge na fi waxal nangam rek ba yow mal xiyaam du gis lu mu ragal ah man dama ko xam waaw kon nag sañ-sañ bi moom gisaloo bu jëkk sañ-sañ yooyu rek lañ daan waxtaan waaye léegi dañoo toll ci war a waxtaane lu ñuy jëriñ waaw ak i tamit li ñu nekk ñu mën ko leeral keneen man ko wax xam ci mbir ci lan la ñu nekk loolu moo gën ci waxtu bi waaw jërëjëf jëf kon nag noo ngi sant bu baax waaw